comme Ousmane Sonko mosuma saaga mais mosuma koo saaga. asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Thermal Officiel kii di Cheikh Yérim Seck nag génn na def benn déclaration di xamal nag coow li doxoon si diggante moom ak Adamo indi na si nag ay leeral moom nag mu ngi xam ne ni nag daanaka sax mu Adamo dañoo seq nag benn mbir boo xamante bi nag mu ngi koy wax ci biir vidéo ni moom nag amul capacité sax di saagante si biir internet bi puisque nag amul boobule capacité nag si la jëlee nag fay kii di Adamo pour que nag képp ko saaga moom nag mu mën ko fayul puisque nag moom autorité am wala sax fi mu toll mayu ko nag mu nekk ci les réseaux sociaux di saagante ba tax nag si noonu la fay kii di Adamo pour nag mu koy gérer mbir yooyu nag ñu déglu kàddoom te di xuloo mais soxla na ku ko xulool kilifa du saaga mais soxla na ku ko saagaal. da ngay gis ñoo xam dañuy jóg di ma saaga di ma attaqué te seq ma ak ñoom dara mais loolu ku ma ko def damay fay Adamo mu fayul ma loolu rek lañ seq. fekk ñu leneen man ak moom loolu rek la. yooyu la kàddu di kàddu kii di Cheikh Yérim Seck moom nag confirmé na que nag seq nag dara kii di Adamo waaye nag moom mu ngi xamle que nag daanaka sax kilifa du saaga waaye nag soxla na ko koy saagaal si noonu nag la jëlee xaalis fay kii di Adamo pour nag mu mën ko saagaal ñi nga xam bis bi nag jàpp nañ dañ koy saaga wala sax ñuy tekk lu ñaaw ci deram bi loolu nag kii di Cheikh Yérim Seck moom moo ko révélé waaye nag am na ñu jàpp ne kii di Cheikh Yérim Seck ak xam-xam bi xam bis bi nag mu leen ko doon kañee waaye nag moom mii di Cheikh Yérim Seck ñu bëri jàpp dafa tomb si ay bases nag koo xamante si bi nag daal nga wax si débat politique ay débat yu kawetee nag nga dem bay nekk ci li nga xamante si bi nag moom mooy ay influenceur di dàggasante ñoom si yile réseaux sociaux nag ba tax na ñu bëri jàpp ni moom nag muy commencé nekk ci fin wu carrière am ba tax na nag am na ñoo xam ne si bi nag ñoom jàpp nañ kenn nag diversion dañ koy rejeté parce que nag si jamono bi ñu toll di jamono réduction des comptes ñu bëri nag tan leen leneen lu dul nag topp kii di Cheikh Yérim Seck di xool nag lu mu seq ak Adamo ak lu mu sequt ak moom ba tax nag ñu bëri jàpp ni dafa def lii nag pour indi diversion maanaam nag détourner regard yi pour que nag ñu mën a concentré wu ci bii les sujets di si wax nag fàtte li nga xam moom mooy réduction des comptes loolu nag ñenn internet yi ñoom ñoo ko constaté jàpp ne nag lii dañ ko fay teg nag pour rek fàtte yenn sujets yi nga xam ne bi nag moo nekk foofu la ca pôle judiciaire financier loolu nag laaj la bu samp rek yéen nag ñi nga xam ne bi nag yéen nekk ci internet bi di seetaan vidéo bi nag ñu ngi leen di wax ndax ngeen gisee yile kàddu yi nga xamante bi nag kii di Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko jëmle ko nag ci li ko Adamo tuumaloon wala sax ci révélation yi Adamo tegoon lan ngeen gisee vidéo bi ak nan ngeen déggee kàddu yi ñu leen bàyyi nag ngeen def ko ci commentaire yi di leen jaajëf bu baax si di ngeen ñuy toppee di leen wax ngeen wéy di abonné chaîne bi di Thermal Officiel jëlal ngeen jëf.